asalaamaaleykum mbokk yi am nañu mbég ak kontante ñëwaat ak yéen ci seen émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax niñ koy faral defee ci suñu ay émission suñu yaakaar ni ki ay taalibe Insa mu fàttaliwaat ko mooy dañuy jël li nga xamante ni mooy xew-xewu jamono xool li nga xam moom la ci Insa jàngale woon te ñu jéem ci indi ay leeral yëpp jukkee ko ci njàngale bi yonent Yàlla Insa jamono ji dañu nekk di ci jukki li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa indi woon ci dundub Yusufa ñuy faral di wax Joseph ci tubaab di ko wax Yusufa ci wolof kon gisoon nañu ci njàng mi wees woon ni Yusufa ay magam dañ ko ñeewantaloon ba jàpp ko jaay ko bànni Ismaïla ñooñu yóbbu ko Misra te benn jëwriñu Firawna jëndoon ko bu ñu doon wax Potifar kon tey foofu la ñuy continuer wéyal li nga xamante ne moom mooy xew ci dundub yonent Yàlla Yusufa gannaaw gént yi mu géntoon ba tax ay magam mere ko lool ba jaay ko te kon ma jàng jukki yi mu ni noonu nag ñu yóbbu Yusufa Misra te Potifar jawriñu Firawna di njiital wattukatu buur jënd ko ci bànni Ismaïl ñi ko indi woon foofu ca Misra waaye aji sax ji ànd ak Yusufa muy ku barkeel te mu dëkk sa kër sangam noonu sang bi gis ne aji sax ji ànd na ak moom di ko barkeel ci lépp lu muy sabablu Yusufa nag am cofeel ci kanamam ba mu def ko bëkk néegam te mujj ko fal ko mu ci biir këram gépp dénk ko lépp lu mu moom ba mu ko falee bëkk néeg nag dénk ko lépp lu mu moom la dalee sa bés booba aji sax ji di barkeel waa ji Misra ja ndax Yusufa te barkeb aji sax ji di wàcc ci lépp muy kër mbaa tool mu bàyyi lépp ci loxoy Yusufa ba toppatoowatul dara ci li mu am lu dul dund bi muy lekk fekk booba Yusufa jekk mbind te góor a yiw am bés nag gannaaw loolu jabaru sangam xemem Yusufa bane ko kay tëdd ak man waaye Yusufa bañ ne jabaru sang ba déglul sama sang jébbal na ma lépp ba toppatoowatul dara ci kër gi amul kenn ku ma sut ci kër gi te aayewuma dara ku dul yow ndax li ngay soxnaam kon nag nu ma mënee defee bàkkaar bu mag boobu ba tooñ yàlla noonu mu di ko wax Yusufa bés bu nekk waaye du ko déglu bay tëdd ak moom mbaa di wéet ak moom sax am bés Yusufa dugg ca kër ga nag ngir def liggéeyu bëkk néegam te fekk benn jaam bu góor nekkul ci biir ndaw si daldi ko jàpp ci mbubbam ne ko kaay tëdd ak man waaye Yusufa wàcc mbubb ma ca loxoom daw génn kër ga ba ndaw si gisee ne wàcc na mbubbam cay loxoom daw génn ci biti mu woo góori kër ga ne leen xool leen Ibrahim bi sama jëkkër indi ci kër gi mu ngi nuy fontoo dafa dugg bëgg a tëdd ak man ma daldi yooxu ci kaw bi mu déggee ne may yooxu mu daw génn ci biti wàcc mbubb mi sama wet noonu ndaw si teg mbubb ma sa wetam ba sang bi ñibbisi bi mu ñibbisee mu wax ko lii jaamu Ibrahim bi nga indi fii nag dugg na sama néeg di ma fontoo ma daldi yëkkati sama kàddu di yooxu mu daw génn ci biti bàyyi mbubb mi ci sama wet bi sang bi déggee li ko jabaram nettali ci ni Yusufa jëfee ak moom meram daldi fudd mu jël Yusufa tëj ko kaso fa buur di tëj ñi ko tooñ te Yusufa nekk fa sa kaso ba waaye aji sax ji ànd ak Yusufa jox ko cofeel gu sax ba mu am normaay wattukaatu kaso ba mu jébbal Yusufa ñépp ñi ñu tëj te lépp lu ñu doon def ci ay loxoom lay jaar
wattukat ba seetatul dara lu nekk ci loxoob Yusufa ndax aji sax ji àndoon na ak moom te lu mu sabablu mu sotti. kon ñu gisaat Yusufa gannaaw bi yoon jabaru sangam doon ko jéem a moyloo yàlla doon ko fexe bàkkaarloo waaye gis nañu Yusufa fi mu tolloon ci yàlla donte sax waxambaane la woon ñu ngi doon wax ci fukki at ak juróom-ñaar jàpp fukki at ak juróom-ñett waaye taxul woon mu bañ a xam yàlla te terewul woon tamit mu déggal yàlla ba gis nañu li mu tontu woon soxna soosu sa borom kër bañaluma dara dénk na ma lépp yow rek la ma aaye ndaxte jabaram nga soxnaam nga waaye tamit Yusufa xamoon nañ loolu bàkkaar bu mag la jëmale ci yàlla ndaxte yàlla moom moo tere woon loolu kon mu jaral ko mu daw ba tax dugg kaso. kon dafa am solo ñu mën a bàyyi xel ci loolu bàyyi xel ci kàddu yi di leen wax ni lii mooy jukki bi nga xam ne moom la ñu bëggoon séddoo ak yéen di leen déglu su fekkee ne am ngeen ci ay laaj am na leen su ngeen bëgg ñu gën leen ko ci leeral mën nañ leen ci tontu su ngeen ñu bindee ci message ci privé wala ngeen bind ko commentaire wala itamit su ngeen xaaree yeneen émission yi ci topp dinañuy wax fan la Yusufa di mujjee ak géntam yooyu ak dundu misraam googu mu doon dund ak kaso bi nga xamante ni duggoon na fa te du woon bërëb boo xamante ni defoon na lu jaroon mu dugg fa waaye yàlla li ëpp solo mooy dañuy wax ni yàlla mu ngi woon ak moom di ko sàmm ba fa mu nekk ci biir këru sangam dafa amoon baat nekk amoon ko kilifteef ñu dénkoon ko lépp waaye kaso ba sax ba mu fa dikkee itamit yàlla barkeeloon na ko ba ki nga xam ne mooy jiitoon kaso ba wóolu woon na ko ba dénkoon ko fa lu bëre te lépp lu mu daawoon sababu dafa daawoon sotti. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax jërëjëf ci jot bi ngeen di jël ngir di ñu topp di ñaan yàlla barkeel leen sàmm leen sàmm ñu sàmm réew mi barkeel réew mi yëpp jërë ngeen jëf ba beneen yoon.